armeel yi laa jógee tey sun armeel yi bëgg ak 7 mètres moo dugg sama tànk yi muñ. ñun li ñu fi indi woon leen la quoi ñun wàllum transparent la ñuy dox quoi benn entreprise bu bees boo xam ne dañu wër si dëkk yi di joxe ndogu yaa ngi dégg mais pour nga am si loolu foog nga képp ku yeewoo si kër gi ku nekk day joxe 5000 ñu yore la ndogu koor gi yëpp ñoo la koy yore ndogu loolu moo ñu fi indi woon ñun. andi kam yéen kaw ma dégg ngeen maa yàq. àll bi laa toll taxawal àll bi laa toll di sàmm dégg wiiw ma xam ne otoraan. ok yaakaar naa sama entraînement waaye moom muy def nii seen mbër bi. xam naa ne koor gi ni mel. waa Pulo. mu ngi nii sax Pulo foo nekkoon. Pulo waay. andi kam yéen bu ma sonal. dégg nga bañ wax loolu. war naa jaar golof yëpp kam gis ma leen. yow xam nga tey la àjjuma. fee leen demoon kees. waa taxaw leen ana jawrin. aw nañ këram léegi mais daal kii daal moo ma wax ne ma démb ba ñu naafi la. tàggu na ko Touba lay dem xaw ma nu mu fa demee noonu. léegi kañ yegg si biir. ana kam foo yem taxawal. bu la jawriñ dafa dem fële. taxawal ne yow leen laa waxoon nee naa la kii kam bu soletee yar bii kam bu mu ñëwaat ci ànd ak moom ci kër. xam nga ne ay jaaxal yow taxawal yow bàyyil kii jëfal nii. pour la tey ñu tudd suñu kër de. xoolee pour la man xam nga ne man la keroog mu nekk si weer wi bàyyi. bisu mbégteel moo tax ma ne ko taxawal. yow yamal nag defal nii. doo dégg nag. xam nga ne defal nii xam déedéet xam nga ne defal nii waay. yow yamal nag yow ànd kam defal nii dugal fii. xam nga ba sa yab nag magam jëmm laa du ma bàyyi sama yitteem ñëw sa kër nga bëgg ma. lii kam dugg sama kër lii dugg sama kër wax ndax pour la mi waxoon na la ko te sa daal lii kenn xam nga ma dee an Massar waxoon naa la ko de. waaw jëlal fële waay an jëlal ne de. Massar dawal problème ndax si weer wu nekk léegi dawal su mee koy kër si kër sori. ànd kam jëlal ne de. yaa ma war a wax lii yow. non man xam nga coolaay bañ rek ak si weer wi tey xewam pour la lan nañ ko dimbal rek moom du changé. ànd kam jëlal damay ñëw demal changé rek ñëw moom loo changé baax na xoolal. jëwriñ Barça bi rek ñëw li war maa yow Barça bi nga ñëw. kaay maa demul. koor gi de moom hay koor gi métti na torop waaye de kër ga de moom li ci des bëreetut naaj bi de tàng na yàlla de daf ñuy alak waay nanga laa ngi nii namu naa la ay gëj naa laa gis bi depuis daaw kon jóge nga bitim réew ah waay yow yaa ma ko tàmmaloon nag suukaru koor gi gisuma ko ba tey ah waay tey xale nga woon doome xaj nga woon nag waaye baaxoon nga ci man nag doome raam nga woon nag ah waay kii yow defal la nga daan def rek man de fii laa doon dem takk ba. ah xam xool moo fi yore rek. yow moom yow moom. lu yaa ma daan reetaan loo. lu bakkane rek nga ma daan jox. ay waay lii bul tax gars yi gis ko ngëbal. ngëbal. ab 3000 la de. ah waay lii baax na. 3000 la. lii kay jërëjëf. waaw jërëjëf. yaa ma daan reetaan loo nag. waaw yow maag yow ba tey. waay jile waay. ëpp naa def. weeru koor la waay ñoo wax nga dëgg weeru koor lañ ne. yaa ngi gën a xam ne comme dab. dinaa fi dikkaat. waaw ñëw fa yow ku baax nga. ay yaa ngi nii. fii tey fii dafa neex. tey fii day neex. kuréel koy foowee. dina neex dina yëngoo. tey fii day neex. àndul ak ab dal. war ko muy wëri boos. joxeel ñun doogu nag ñun dañoo xiif. ñun war ba ngoon léegi fii nga di. ay waay nag Samba. xool ko. hay. bu ko faale. yàlla nag lii nag ni moo ko defee nii nag. waaye nii nag. waa léegi papa yow yooyu la yàlla nag ni ma ko defee nii nag. waaw. ñëw nga ñëw fii jooy ñëw fii fett bi ba kontaan. nga ñëwaat fii bëgg a jooy. non waaye père nag. moom soppeeku na de hay. Anta ni maa gën a nekk ba. waaw dama taxaw ne rek nga ji dama taxaw rek nga le xam. problème. yow fii yow kan moo xuloo kenn xuloo woon xeexul. yaa fi dem yéen.
bismillah. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah akbar, Allah akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya ala salati. Ay ala salati, kamal salati, Allah akbar, Allah akbar. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad rasulullah. Allahu akbar. Allah. Ramadana weeru Yàlla la. Allahu akbar. ñoom seen jëriñ déggee julli. ndeysaan lu bëri la. am na julli ne seen jëriñ bu daa jël woon de. Allahu akbar. seen jëriñ ma nag seen jëriñ daan tegal. Allah. am naa xale yu ànd ak Allahu akbar. ba tax naa ma ne. Saru Ramadana, saru Ramadan. Allahu akbar. ndeysaan ci benn bay la. li war a am la. ñoom su ko mel. Saru Ramadana weeru Yàlla la. Allahu akbar. kuy julli du xool. Allahu akbar. nu ndeysaan nu ñoom. Saru Ramadana, saru Ramadan. yow xanaa doo teg bool bi nga ñëw ci. Allahu Adam akbar. ñu wax. léegi nu ñuy def nag ko. sànq dégg naa la nga naan xale bi. naan ko demal bu ngoon jotee dina indi suñu bopp. ah xanaa soxna Kumba ah. ay gu asalaamaaleykum waaw kay. doom waay. ah waa joxal alsaan joxal alsaan. waaye ku mu jox rek baax na. ah déet yaa yor kii bi tey de yaa yor nafa gi. kii nag lan laa ko war a ñaan nag kii yàlla la say doom. ma dem naan déet wante fekkee fii ni mu mu nekk dëgg nii fa ma koy denc point mort laa koy denc. xaw ma point mort rek xaw ma su point dal décédé. gars yi dañoo saay leen a baax. taalibe dañoo saay bi rek démb luñ dagg fii sama poche bi laay la laa di. kenn xamul luñ ci yóbbu. man de ñaar téeméer ma joxoon tey suba man invisible laa ko def sama caleçon ba. man de point mort rek laa ko dóor. invisible laa ko waaye wuyu ma. waaw dafa mel ne léegi naan jot ñu taxaw si bëdd bi nii rek ñun dañuy doylu. wax nga dëgg. am naan ñoom ceeb ak ñoom diw ak ñoom suukar. waaye ceeb bi xoolal fu ceeb bi toll ñu jël saret. waaye ceeb bi xale bi sa côté la ko tegee lambal côté boobu. foofu la ko tegee ndax foofu la doon waxee sa côté. man bul ma indil saytaan. waaye xoolal sa ca côté. bàyyi noonu alsaan bàyyi si ngay def. ba ma la xamee ba léegi tiriyan laa la xam ne ak njublong gu mag. xoolal alsaan foofu musuma xamee tiriyan alsaan. xoolal foofu bàyyi si ngay def. ba ma dalee ànd ak yow ba léegi 20 ans maa ngi ànd ak yow 20 alsaan ans. bàyyi li ngay wax. 20 ans alsaan musuma xoolal woon ceeb bi sa résultat. côté déggal li mu la wax alsaan. xoolal foofu bu baax ngay nakki nii mel ku yor kaset bu xoos. fii mi ngi ni dara nekku fi. fii xoolal bu baax alsaan ba samay gët gi nii laa mun a dara nekku fi. ñaar fukki xata ngi nii ba may ànd ak yow ba léegi. da nga xoolal say gët xoolal say gët. ana fii li fi ne waaye fii dara nekku fi. alsaan man indi ceeb bi alsaan nga naan ma lii alsaan indi ceeb bàyyi si ngay waaye def. yow bu mu fontoo bay bugut ah ba si fonto. bul tax ma wax lu mu la bëgg a wax. alsaan léegi xam nga nu ñuy def nan jéem a woo asi xale alsaan mu làmbal ñu xoolal ñu fi ceeb bi toll. alsaan man waxi ceeb ba passé naa fa ana ñeenti junni yi laa la wax génne ko kon ñu seddoo ñeenti junni yow joxul la ko. alsaan jaaral li nga naan ma ñeenti junni. waaye bëggut làmbal sa poos ñëwal nii foo toll. sama poche dara fii maa ngi nii taxaw man sama wax du si bëri de. waaw ci kan la. waaye jënd xaalis bëgg naa jëndal xaalis bi laa wax jëndal xaalis bi tey su ma wax du si bëri. Njoɗɗe min njoɗɗe soxna si pardon waay waaye yow xanaa fa nga jógee say mbokk gisul la ci lan koor gii ngay sol lii xam nga ne yow it lii tegg na wut na yow it lu ci nekk
waaye lii waroo ko sol si koor gi nag xam nga ñun ay mag lan rek la ko sa kër. xam nga ne ñun ay mag lan yii waroo ko sol yaa ko xool de moom waaw xoolu la. waaye pardon nag xam nga nag yow comme que mënuma laa waaree fenn say contact daal soxla naa say contact daal laa soxla bu ko defee nga defal ma foofu comme que mënuma laa waar si jàkk ji ma lay woo di la waar nag yow it ah waaw tur bi lan la Fatou. man nag yàlla dafa def jàngu mën na saraat waaw yooyu jël naa say doone yow naa la woo di la waar daal dégg nga danaa la woo di la waar bu soobee yàlla waa kii du imaam mii ak li mu wax ci dëkk bi yëpp tey mu taxaw di ma wax lii waaye bàyyi ko bu mu woo ma dina xam ne woyu bandee baayam. tey loolu neex na di tooguma sax am fi ñeenti téeméer neex na daal fa nga jëm yaa ko xam yàlla la yàlla fay sax ay waay sama astu waay karal ma doom ñëw leen def ni doom lan la wajjee waay man su ma si duggee nag du yomb de waay sama mbubb rek ne leen lan la sama mbubb xotti na sama mbubb lan la booy sama xaalis booy lan la